sa entourage sa famille say xarit ñëpp mën nañ àndandoo wax ne doo réussir doo tekki doo dem fenn wax jooj ñu lay wax du am benn importance fii ak yow ci sa bopp waxoo sa bopp ne doo dem fenn yow yaay maître jeu bi fii ak yow weddewoo sa bopp keneen ku la mën a wedd du am njëriñ fii ak yow yaa ngi gëm ci sa bopp gëm li ngay def xam li nga bëgg keneen ku gëmul ci yow du am njëriñ lu nit ñi mën a nekk say xarit lu la nit ñi mën a jege da nga war a xam ne am na foo xam ne soo fa tollee doo gis kenn loolu bu mu la découragé bu mu la tiital bu mu la jaaxal keneen du ñëw changer sa vie à ta place yow kese yaa mën a changer sa vie yow kese yaa mën a relever défi bi mën nga bëri ay xarit ay copains ay àndandoo mais am na ay épreuves yoo xam ne yow kese yaa ko mën a franchir sa bopp bul tiit ci nit ñi weddi la bul tiit ci nit ñi ñàkk gëm ci yow lenn rek nga war a tiit muy yow nga ñàkk gëm ci sa bopp ndaxte fii ak yow yaa ngi gëm ci sa bopp xam li nga bëgg amul lenn loo xam ne mën na laa téye. C'est ce que je me suis toujours dit en tant que footballeur. À chaque fois que je rentrais dans un terrain, je me disais qu'on me tue mais on ne me déshonore pas. moo xam ngay élève ngay étudiant ngay liggéey nga nekk ci chômage say objectif yaa koy fixer sa bopp jéem a jox sa bopp bépp moyen bu lay permettre nga atteindre ko te bul xar kenn mu jox la moyen yi ngay atteindre sa objectif bul nekk di làqatu ci mbooloo mi parce que doo ñoom bul ragal di avancer yow kenn parce que koo mën di àndal ñoo mën di àndal luñ bëri bëri kenn ci ñoom nekku ci yow ci 7 milliards yi nekk ci monde bi yow kenn nga ci am na loo xam ne keneen xamu ko am na loo mën loo xam ne keneen mënu ko say objectif yow kese yaa ko xam pour nga atteindre ko foog nga ñemee di avancer yow kenn foog nga am capacité wu jël say décision bopp foog nga gëm ci sa bopp bëri na ñu la koy wax bëri na luñ koy répéter mais parce que ñu bëri ci ñun xamuñu lan la exactement ñu bëri ci ñun xamuñu ban importance la am ñu bëri ci ñun xamuñu ban impact la am ci say objectif boo nekkee di topp mbooloo mi amul fenn foo xam ne mën nga faa yóbbu sa bopp alors que boo nekkee di avancer yow kese fépp foo xam ne bëgg nga faa àgg mën nga faa yóbbu sa bopp ndaxte say objectif jaral na la ko nit ñi mën nañ la weddi mën nañ la bàyyi mën nañ la mere mais mënuñ dindi gëm-gëm bi nekk ci yow mënuñ dindi capacité yi nekk ci yow mënuñu dindi courage bi nekk ci yow mënuñ la teree atteindre say objectifs